bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am. kër yëpp visité nañu kër yëpp xanaa ko amul seetlu de waaye ko am seetlu di nga gis sa objet boo tegoon fenn ñëw fekk ñu déplacé ko man maa la ko wax looloo ngi ci xanaa li góor gi waxoon rek ni ma yaa doon fëgg ma ni ko déedéet du man de mu ne yéen a ko niroo baat parce que gan ñi la daje na ak ñoom ba tey ci lu deme noonu ñu ngi nii di xoole ñu ngi nii di nu gis yenn yi damay xuloo gëtas ka parce que seen cawarte léegi dafa ëpp kër goo dem fekk leen fa kër goo dem fekk leen fa ku leen neex assassiné loolu nag ku ne xam na ni dee gi am léegi normalatu ku ne xam na loolu parce que bés bu ne ñu tàggale fukki nit loolu normalu bés bu ne ñu déclaré la fukki nit yu feebar loolu normalu waaye ñoom it li ñu man ci xeex ñu ngi koy def mais ñi ci desit li ñu man ñu ngi koy def kooku loolu rek la wante it tabarkalla dañuy jaay seen jigéen ñi mais fu ñu leen dugal rek ñu ne ñëw dàq leen loolu rek mooy li nga xam ne moo ci nekk tabarkalla ah te li Seydi El Hadji Malick waxoon ni da ngeen watu ndax watu bi mooy tax ngeen set ngeen sell te yonent bi ñetti yoon rek la ma sa watu waaye terewul li muy soqal yëpp dafa jekk moom ko jekk la tabarkalla defar boppam ba mu baax diw ñemewul bakaariya yi dama dem ca aéroport maa nga jëm Paris daje fa ak koo xam ne mësuma ko gis mu nekk sama cousine la papaam dafa fàttu mel nanu yàlla musal mu ni ma dangay dem Paris ma ni ko waaw mu ni soo demee nga may ma perruque ma ni perruque ni waaw perruque yi dañ koy def ci bopp jigéen ña ko ma ni ko yow sa papa sëñ Babacar daan wax ni bu amul woon kilifa gu toll ni Maodo tur yàlla dana ko lekk ba mu jeex ngay jënd lu bëri waaye jëndal ma rek moo ma gënal waaye itam rek xam nga ci booba ca laa toll ma dem chez Carita di fa wuti bëri parce nga gis loolu doomu Babacar Si dem chez Carita di fa wuti bëri foofu yàlla dajale ma fa ak benn vedette de cinéma boo xam ne dama ko daan tagg ndax ci film yi rek laa ko daan gise elle n'est pas belle mais elle a une présence formidable ça il faut le dire que la présence est 10 fois plus importante que la beauté c'est pas la même chose mu joxoñ ma place bi nag ma dugg ñu ni ma bu dee bu baax bi dina jafe de ma ne yalwaanu taalibe de lu bare mënu ca dugg waaye defar leen rek bu noppee nu waxaale ñu defar ma téléphoné ndax noppi na ñu ni noppi na ma ni kon maa ngi koy jël si ndax damay dem ci ngoon ñu ne déedéet duñ la ko jox nun noo koy yóbbul sunu bopp ba ci aéroport dénk ko hôtesse yi ñu muural nu ko ndax acariens yi seetal loolu pour wax la ni bopp ku ko toppatoowul rek àdduna tukki
wallaay ndeysaan acariens yi dëkk ci biir ngay wokkutu rek loolu mooy li ci nekk. ñu ni ma ñaar rekk lañ ci defaragum pour Afrique, benn pour Abidjan benn pour Dakar. ma ni bu Abidjan bi xam naa ko ko ñu ni ma kana man leen diw dañu mujj waar man leen Babacar Si fu ne la am taalib tabarkalla. kon nag ndénkaane bàngoog nuy am jàmm ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm nuy am jàmm ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm nuy am jàmm ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm te itam campagne yi ngeen wàññi ko ba mu jegeñ si bopp ndax itam daal caalit yi bare na waaye fekk na moo mënu ko tabarkalla ku ci nekk ci chef yi fi jaar am na bés nga rendre ma hommage ci loolu laa jàpp ba léegi. bu dee Senghor xeex nanu ba tey waaye ba xeex ba jeexee rendre na ma hommage wax dëgg yàlla ba am ñu ko mere sax. bu dee Abdou Diouf la même chose xeex nanu waaye mujj na ma rendre hommage tabarkalla bu dee Ablaye Wade réunion yi ko mës a yitteel yépp sama kër la ko daan defe te rëyluwul parce que daan na jàppante xale yi ba man maa ko yaate yàlla xam na ko. waaye loolu yépp nag dafa am lu ko ëpp doole mooy peuple bi nag ñoo moom réew mi wax leen ko comme ñoo moom réew mi nag ñoom itam nañu xam seen bopp te xam lu ñu bëgg. loolu mooy dëgg yàlla dinu taxawu ci biir dinu taxawu ci biti te peuple bi xam ni ñoo moom réew mi bañ a teele seen campagne bi parce que désordre rek li indi. tabarkalla li ci des yàlla rekk a xam donc li ci des nag yàlla rekk a xam. yonent bi dañ ko ni ku dof mu ni koo xam ni foo ko fekk mu mer ñu ni ko ak kan mu ni ku dul mer mukk te looloo am. nit moom du ñàkk bés am lu ko naxati waaye dëkk ca baaxul kon nag campagne bi ngeen bàyyi ko ba mu jot ngeen doxal ko ci yoon kenn ku ne sañ na ni diw mooy sama mbër waaye nag itam tël saag boobu daal mat na bàyyi parce que baaxul mukk te itam Cheikh Tijani bu dee suñu mbokk yépp ñi nekk fii ñi nekk biti ñépp a ci yem. sëñ Babacar dafa ni ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd nee na ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd il faut mu lu ne bala nga caa dugg mu leer nañ bu leeree nañ rek dafa baax waaye loo jot rek dugg loolu baaxul. xam naa yàlla rek nag ñi mu am fii ci Sénégal ci seen barke yal na defar réew mi yal na ko defar ñëpp am jàmm tabarkalla ñëpp am lu ñu dunde ñëpp am lu ñu sol ñëpp am lu ñu fajoo tabarkalla loolu rek lañ koy ñaan. am na lu ko ëpp moom it nanu ko may moo gën de mu dinu seetaan noonu rek boobu baaxul moom daal bu mu ko def mu ko dañuy may rek dinu may rek su ko defee nag ci gàmmu loolu ne waaye ci liggéey la ñuy jëm. maa ngi ci doon wax ak Serigne Moustapha léeg-léeg su ma amee jotam ma dem Ndar léeg-léeg su ma amee jotam ma dem Bambey
léeg-léeg su ma amee jotam ma dem Kaolack ndax dama ko daan def te amoon na njëriñ ko defee rek nu bokk ko rek nu bokk tabarkalla ndax i tamit rek noonu rek la mën a demee tabarkalla waaye ngeen bàyyi xel ci ne am ngeen gan yu soxor gan yu soxor la waaye am ngeen it gan yu baax yu leen mën a difi yàlla xam na ko loolu rek mooy li ci nekk bu mel na kon ngeen continuer seen woy ma roccee ko ndànk rek daw waaw sunu mbokkum bopp mi tabarkalla Sëriñ Alioune Mbacké dëgg la nit sax mën nga ko jur te du tee mu nekk sa xarit te itam ndimbal la ndax lu mu yëg ni loolu baax na dina nu ko teel a wax moo tax nu di ko yóbbante rek ca góor gu baax la pour mu xam ni njabootam yi mu ngi koy bàyyi xel te di ko ñaanal nga xam ne njaboot yi itam tabarkal la ñoom ñëpp dañuy soxla ku leen protéger ci biir ak ci biti te loolu ndénkaane lañu ci am te yàgg na ndénkaane lañ ci am te yàgg na ndax président Lamine Gueye def ma ni ñaari nit dañ ma jaaxal ci àdduna sa maam Cheikh Anta ak sa maam Maamun Ndari mu ni ma sa maam Cheikh Anta naka la yëg ni tubaab yaa ngi fexe këyitu sa këram yépp mu rawale ko yóbbu ko ca anglais moo ma ko wax de ni ma sama maamu Ndari bu mu yëgee ni tubaab yaa ngi koy fexeel mu jël njabootam yépp yabal ca anglais mu ni ma looloo tax tey Amadou Lamine Ba mën a nekk imam ratib bu Gambie mu ni ma looloo ko sabab Amadou Lamine Ba mujj na gouvernement Angleterre bu dee yónnee sax boole ko ci te surtout maamu Ndari la seetal loolu pour xam mag ñi xam nañu li ñuy def te maam Cheikh it noonu la def Serigne Abdou Lahad nee na ma mësuma gis mukk lettre bi sëñ Babacar bind tubaab yi pour menacer leen ndax sa maam Cheikh Anta nee na ma naa la ci yónnee copie nga gis ko ndax maa ngi ko amee te noonu la nag noonu la parce que ñoo bokk lépp tabarkalla yal na yàlla defar yëpp na yàlla defar yëpp yi ci des yëfi caaxaan rek la na yàlla defar yëpp donc loolu rek lañ ciy ñaan waaye campagne bi ñu bàyyi ba ca kanam du dëgg parce que nit ñi dañoo bari soxla te ñu ngi ci seeni liggéey waaye bëgg a tàmbali léegi campagne jëme ko ñaari at kooku dana metti de dana metti 3 mois doy na ci wala bu bare ba bari 6 mois doy na ci sëkk man maa la ko doy na ci sëkk tabarkalla ko defee nag mustarshidaat sama sëti bopp yi ñoom maam Cheikh rek lañu xam wallaay ndeysaan maam Cheikh tabarkalla léeg-léeg ma jot enveloppe ñu may ma xaalis léeg-léeg ma jot enveloppe ñu may ma kurus léeg-léeg ma jot enveloppe ñu may ma jaar ma ne sama sët yi yal nañu gudd fan wallaay ndeysaan yal na yàlla taxawu leen tabarkalla loolu neex na ci xol lool ba moom am na ci ku ma yónnee kurus waaye fekk gan yi ma leen di wax kenn ñëw fa naka laa wékk kurus gi rek nettali naa leen ko de naka laa wékk kurus gi rek ñu commencé di agir sur les perles
wallahi laadim ma gis perle yi di indi histoire ma ne taxyil la waaw leen taxyil la du dëgg yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa waaw mas nga gis per yu lay bëgg a jommal ci néeg ay per yu kurus man leen per yu bougé wuñu sax taxyil rek la taxyil rek la moo tax di leen bàyyi xel baax na bàyyi xel baax na loo teg mu teg loo teg mu teg loo teg mu teg noonu yàlla musal yal na yàlla musal te nag bari nañ fi lool xaw ma daal li ñu gis ci réew mi jar na waa réew mi wattu seen bopp xaw ma luñ fi gis nag ñu ngi ca ministère yi ñu ngi ca service yi ñu ngi ca daara yi fu ne ñu nga fa wax naa leen ni doomu góor gi Yaama Njaay fa ñu ko jaar bu du woon ak sëñ Babacar kenn dootu ko gis kenn dootu ko gis kenn dootu ko gis gis nga la jàbdu kan moo tax la jàbdu kan ku fonkoon ayatul kursi la ku ko fonkoon la ku ko fonkoon la moom nee na gisul ku ko saxoo ba dara man ci yow dara daf ko daan wax koor sax ñaari rakk la daan naafila ne xaw ma jëf ju rëy jëf ju yàlla nangu la xam koor bu naafila ñaari rakk yeewi ñëpp yeewi gan ñëpp te gan ñi kat Alaaji Amadu Dem a ngi Alaaji Taaliloo ngi Babacar Seen ngi ci ganam ñi lañu ci koor Alaaji Abdou Aziz rek la fonkoon ci àdduna moom la jëloon taf ci dënnam àggoon na ci bu Alaaji Abdu nekkee këram dootul sol dàll ba Alaaji Abdu ni ko dootuma fi ñëw fekk doo sol dàll dootuma fi ñëw looloo tax mu mujj di sol dàll xaritam la woon lool bu nóob ma faf ko yokk ndax fa laa daan nekk mu di ma jàngal yàlla xam na ko yàlla xam na ko kon nag affaire bango ak sama américaine bi ak sama américaine bi kon nag ñu jàng Fatiha teg ci ñetti salaatul Fatiha ñaan ci daraja yonent bi moom rekk a nu dese yàlla taxawu nu tëbb nu leer te may nu lu nu suturloo dal na ko yàlla def ci kàttanu yàlla incha allah